auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim Touba ci kanam nuuru daaray ni ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal àq di ñaan suñu kàddu yi fekk leen si jàmm di ñaan it liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko ànd di ko liggéeyal ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba yal nañ ci dajeeg ngërëmam ñun ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ciy dox ay jéego. tey ñu ànd ak waa commission des finances ak sous commission gestion des fonds bëgg leen a dëgtal lépp li nga xam ne dugg na ci gafak ak Touba ci kanam ci février 2020 ak lépp loo xam ne jot na cee génn. su ko defee ñu commencé ko nag d'abord ci zone nationale bi su ko defee ñu yeggali tamit ci international bi muy waa diaspora bu ci njëkk mooy dëkk bu sell bi Touba jot na 48 millions 73 mille 300 francs ñoo ci jot a dugg ci weeru février 2020. Dakar El Hadj Ndaw 4 millions 159 mille 900 francs. Tigo Cash te léegi mu doon Free Money 128 mille 101 francs. Daïra Babul Ayadi Agnam 110 mille francs. Saint-Louis Rijal Seck ak Ramafal 738 mille francs. Kébémer Gorosil 900 mille francs. Louga ci njiital Moustapha Bassirou Mboub 1 million 277 mille. Mbacké ñu àndi ceeg Aji Dior Gaye Mama Fall Koumba Ndiaye versé nañ 427 mille. Daaru Salaam Thioune ñu ànd ceeg Serigne Abdou Salam Thioune 105 mille francs. versement yi nga xam ne mooy anonyme ñu nga xam ne jotuñu leen a xam dañu joxe seen barkelu noonu te ñu tuddee ko anonyme 1 million 432 mille 295. Mbour ci njiitalu Mor Sourang 1 million de francs CFA la versé. Thiès te Mbay Sall ànd ceeg mbokku taalibe yi 1 million 330 mille francs. Vélingara ci njiitalu Serigne Mbacké Gueye 77 mille francs. Kaolack ci njiitalu sëñ Babacar Mbacké mu kabaro ak Moustapha Touré 1 million 315 mille francs. Fass Boy Pape Fall versé na 310 mille francs. Kédougou ci njiitalu Serigne Modou Lo versé na 280 mille francs. Goudiri ñu àndi seeg Serigne Dame Ba versé na 550 mille francs. Ngunjaan ci njiitalu Modou Thiam versé nañ 100 mille francs. Joal ñu ànd seeg Serigne Bassirou Thiaw versé na 320 mille francs. Ross Béthio Alioune Njing jot naa versé ci weeru février 2020 220 mille francs. Kafountine ci njiitalu Serigne Njëmb Cissé versé na 155 mille francs. Soxna May Mbacké ca wërëse gi moom tamit ànd ca mbokku taalibe yi versé 400 mille francs. Cey soxna Faati Jabaay versé na 50 mille francs. Moussa Sène sëñ Moussa Sène ca Kolda ànd ca mbokku taalibe yi versé nañ 361 mille francs. Ngaay soxna Mati Bey ak soxna Nogay Jiite versé nañ 110 mille francs. Fouta Serigne Mouhamadou Fadal Dia versé na 150 000 francs.
Rosso Sénégal Serigne Modou Sarr versé na 110 000 francs. Serigne Mamadou Diop Tivaouane 270 000 francs. ginnaaw loolu am na ay jaayante yoo xam ne ci weeru février bi jot na cee am. bu ci njëkk mooy soxna Maam Xari Mbakke Murtada jaayante na 2 millions de francs CFA. Serigne Djili Silla tamit jaayante na 500 000 francs. Café Touba bi nga xam ne jot nañ ko amalee ca Saam jaayante nañ fa 135 000 francs. Bakel ak Diawara ci njiitalug Serigne Cheikh Anne versé nañ 110 000 francs. Njaga Diouf ca Matam versé na 45 000 francs. Sëñcu Bambe ñu andi seet Serigne Khadim Ñaa versé na 70 150 francs. Serigne Mamadou Khari Gueye ca Casamance versé na 100 000 francs. Talla Kan ca Bokki Jaawe versé na 80 000 francs. Fuuta Horka Jeere ñu andi seeg Serigne Massayer Gueye versé na 25 000 francs. Serigne Modou Faye ca Condox versé na 50 000 francs. Jifeer Serigne Ousmane Ndiaye versé na 150 000 francs. Kanel ñu ànd seeg Serigne Ngañ Ndongo versé na 27 000 francs. Extourne bancaire ak taxi yi maanaam li nga xam ne banques yi jot nañ ko delloo ci gafe ak Touba Ca Kanam 3530 francs la. loolu yëpp nag biñ ko boolee lu dugg ci koppar ci gafe ak Touba Ca Kanam ci biir réew mi 67 millions la 754 276 francs CFA. ñu ñëw ci éclairage domestique maanaam ci misaal lamp yi nga xam ne jotoon nañ ko fi indi di ko jox mbokku taalibe yi ñu koy jëfandikoo ci buntu kër yi. loolu bañ ko joxee mbokku taalibe yi versement buñ ci def mu ngi toll ci 3 665 000 francs. barkeelu yi jaar ci Touba Ca Kanam te jëm ci université ba maanaam ñu gën ko tuddee institut islamique ba nga xam ne mu ngi ci université ba versement bi 45 000 francs CFA ci la toll. buñ ñëwee ci bitim réew ñu commencé ci zone Asie am na ñu fa jot a jaayante lu mel ne ku mel ne Serigne Américain ca Taïwan moom jaayante na 317 000 francs. zone Amérique États-Unis Serigne Soyibu Seck versé na 3 508 000 francs. zone Europe Angleterre Serigne Fallou Diop versé na 325 500 francs. Espagne ci njiitulug Serigne Malick Dieng versé nañ 934 595 francs. Italie coordination bu Italie bañ boolee luñ versé mu ngi toll ci 6 645 165 francs. Allemagne ñu ànd seeg Serigne
Abdou Salam Faye versé nañ 1 160 francs. France versé nañ 20 072 francs. loolu lépp nag buñ ko boolee mu ngi toll ci 9 085 720 francs. zone Afrique Maroc ci njiitalu Serigne Albouri Seck versé nañ 200 000 francs. Serigne Mor Dieng ca Afrique du Sud ànd naa mbokku taalibe yi versé 750 000 francs. Serigne Aliou Waaj ca Mali versé na 860 000 francs CFA. Sëñ Mor Fassa Côte d'Ivoire 1 500 000 francs la versé ci mois de février bi. Sëñ Modou Att Seck ca Guinée Bissau versé na 824 500 francs. Sëñ Pape Ciss Gabon versé na 644 000 francs. Serigne Assane Mar ca Togo versé na 120 200 francs. Serigne Abdoulahat Amar Cap-Vert versé na 517 500 francs. loolu yëpp buñ ko boolee maanaam total zone Afrique bi mu ngi toll ci 5 416 200 francs. loolu yëpp nag buñ ko boolee total encaissement mois de février bi maanaam lépp li nga xam ne jot naa dugg ci gafak ak Touba ca kanam buñ boolee zone Afrique ak biir réew mi biir Sénégal ak lépp xaalis baa ngi toll ci 89 791 196 francs CFA. mbokki taalibe yi ñu ñëw ci décaissement yi nga xam ne lépp lu nga xam ne jot nañ ko encaissé tamit at loo xam ne jot nañ war nañ ko dépensé ñu tuddee ko décaissement muy ñu commencé ko ci chantier yi. chantier Touba Boborel ci weerum février bi jot nañ fa dépensé 2 631 150 francs. bu ñëwee ci chantier Daaru Xadim foofu jot nañ dépensé 3 909 000 francs. chantier université bi foofu jot nañ fa dépensé 3 110 000 francs. daara yi nga xam ne dañ ci sóobu war kaa defaraat ay yenn daara yi nga xam ne jot nañ ko tànn biir Touba di ko defaraat Touba ci kanam génn na ci mois de février bi 28 352 000 francs ngir yeesalaat daara yi. chantier bu Kër Gol foofu ginnaaw presque lu ci des bareetut Touba ci kanam génn na ci mois de février bi def na ci 362 400 francs. oto Touba ci kanam yi nga xam ne ñoo ngi fi di dem ak a dikk lépp loo nga xam ne muy mbiru entretien gasoil bi ak lépp li nga xam ne mu nga dem ci oto yi mu ngi toll ci 2 115 500 francs. commission massification nga xam ne seeni dépenses yi nga xam ne ñu ngi koy def lu mel ne ay tournée nationale beeg yooyu yëpp mu ngi toll ci 1 427 500 francs. matériel yi nga xam ne jot nañ ko jot muy lu mel ne don yi nga xam ne jox nañ ñoo yooyu yëpp xaalis buñ ci frais pour jot ci toll na ci 6 693 904 francs. salaire yi ak charge yi nga xam ne lu ñuy tuddee charge fixe maanaam loo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci weer wi yooyu yëpp mu ngi toll ci
4 342 500 francs. Budget de fonctionnement bi nga xam ne ay frais yoo xam ne la dañuy ñëw te du mën a xaar lépp buñ ko boolee mu ngi toll ci 1 289 900 francs. commission membre lu mel ne carte de membre yi ak reçu yeeg yooyu yëpp jot nañ ci frais ci weer wi février 2020 bi 648 750 francs. commission reboisement moom tamit ci weeru février 2020 bi jot nañ ci dépensé 119 000 francs. ci weeru février bi tamit matériel bi nga xam ne jot nañ ko jënd kër Sëñ Touba gi lu mel ne ay aspirateur ay machine à laver nga xam ne moom lañ leen jàppalee bañ ko boole tamit li nga xam ne jot nañ ko jënd ngir ay machines yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci bureau bu Dakar ak bureau bu Touba bi fii siège bi loolu lépp mu ngi toll ci 3 594 385 francs. buñ ko boolee total décaissement bi février 2020 mu ngi toll ci 58 595 939 francs CFA. buñ jëlee lu jot a dugg ci gafak ak Touba ci kanam génn ci li nga xam ne Touba ci kanam jot naa dépensé xaalis bi mu ngi toll ci 31 195 207 francs. buñ jëlee solde mois de janvier mu toll ci 656 205 525 nga dolli ci lu des ci dépense bi et gafak Touba ci kanam ci mois de février 2020 687 400 732 francs moo ci nekk. ñu ngi ci sant mbokk taalibe yépp képp ku nga xam ne dugal nga ci ca ñaq def nga ci say jéego ñu ngi ñaan ki nga xam ne moo tax ñu jóg di ko liggéeyal muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yal na ko barkeel liggéey bi jàppale ñun ñëpp ba nga xam ne dañ ci daje ngërëmam Sëñ Tuubaa yal na ko yàlla def ci barke Cheikhul Xadim jërë ngeen jëf.